أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي يؤتي الحكمة والنور لمن يشاء كما ينصحهما ممن يشاء، ثم الصلاة والسلام على مفتاح الهدى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم مخلاق الردى وآله وصحبه سبيل الهدى. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, noo ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, tey jéggalu ñëpp. bis naka tey dellusiwaat nañu fii ci daaray Seex Masamba Mbakke radiyallahu anhu ji mu baaxoo toog fas yéene suubuwaat ci liggéeyub Sëriñ Tuuba. tey nag li nga xam ne ci daan fas yéene soobu mooy li nga xam ne yàlla subhanahu wa taala baaxe na ko jamono sax laay wax, te mooy tomb ak rëddi Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu yi nga xam ne daana ko tombal jaami yàlla ci suuf, daa leen ko rëddal ci suuf, di leen ci yee, di leen ci yar, di leen ci yéege, di leen ci fàttali ëllëg, di leen ci xamal yàlla, di leen ci xupp, di leen ci waar, di leen ci marale ak yàlla seen borom tabaraka wa taala, di leen ci xemmem loo itam yàlla ak jaamu yàlla. loolu nag ginnaaw bu ñu ci sante yàlla, julli ci yonent bi, gërëm Sëriñ Tuuba, joxaat ko sunu lépp ba noppi, na nga ciy santaat te di ci gërëm te di ci ñaanal Seexul Xaaji Mbakke, Sëriñ Alxaaji Mbakke mu Sëriñ Muhammadul Mustafa mu soxna Xabsatu Mbakke mu Daarul Muxti, moom mi nga xam ne moo dajale manam gépp ak xamam gépp ak itteem gépp ak waxtoom yépp ak bëggam gépp ba yàlla subhanahu wa taala dimbali ko ci barke maam ju tedd ji ba mu am ci ndam lii nga xam ne am na ko ci, te muy gëstu ba indil nu waxi Sëriñ Tuuba. danga ko ciy ñaanal yàlla na doon liggéey bu ko Sëriñ Tuuba nangul, te yéega ko ci maqaama ya gën a kawe ak daraja ya gën a kawe. yàlla nag ko yàlla nangul ngën ji nangu, fulal ko ngën ji ful ba mu bari, mu sellalal ko ba mu sell, mu jàngal ko ba dutu yàqu, mu dencal ko fa mu denc liggéeyub gaañu baax ñu yiw ñu sell ñu yàlla gërëm, te boole na ko ci barke Xaadimu Rasuul. kon nag loolu mooy li nga xam ne ci la ñu fas yéene soobu nu it ngir liggéeyalaat ci Sëriñ Tuuba ci kaw liggéey bi ñu ko liggéeyal, tey ñaan moom it mu nangul na sunu liggéey. kon xanaa nu jégglu rek lépp loo xam ne déggees na ko ci te mu niru lu damm, nañu xam ne ci sama làmmiñ la dammee man Xasan Fall Xaadimul Xadim, waaye dammeewul ci xalim ak Sëriñ Alxaaji Mbakke mi nga xam ne moo ko bind. waxi olof, mbindum olof mooy demee noonu, léeg-léeg da nga tuddee baat noo xam ne dana xaw a niroo ak na ko borom binde ca xalimaam, waaye du bokk. waaye boobaat rek ñu xam ne nag alkamaalu lillaahi, yàlla rek moo mat. waaye noo ngi ñaan yàlla mu feccil na sunu làmmiñ, te yaatal sunu dënn ubbi ko, te sellalal na sunum xel ci barke Xaadimu Rasuul, ba mu doon liggéey boo xam ne ñëpp daañ ci mën a jot te man cee jariñu ngir jëmmi yàlla. lu di ko defee fii nag ci daaray Seex Masamba Mbakke radiyallahu anhu. bismillahi arrahmani arrahim. tàmbalee ko kon ci waxi Sëriñ Tuuba ci julli. am na bis Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di julli taw bi sóob, ba mu sëlmalee wax ne di julli muy taw metti na, waaye nag nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay julli ji am sàq muy tàkk, am ñu ko bëgg a fay, mu ne bu ko kenn fay, na ñépp dem julli ji. ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay defar lu aw sàkket
ba waxtu wa tàbbee gaaya nekk ca bañ a julli ji ba sëriñ bi jullee ba ñëw ne leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket biñ noddee ak léegi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas nañu koy bayal toolu dugub ba waxtu wa jot bi waxtu julli jotee kenn bàyyiwul bam ñëwee laaj fu ngeen toll woon bi waxtu wi jot ñu won ko mu ne dagg leen lépp ñu dagg dugub ji ñu déggoon yépp. waxi sëriñ bi ci wéetal yàlla sunu borom. am na bis sëriñ bi dégg ko naa bu lëg lekkee alom na ko sante coy. sëriñ bi ne loolu wax ju yàqu la ndax coy lëg taxu ko woon a jóg kim war a sant kay mooy ka rëccal alom ba mu jot ca te mooy sunu borom tabaraka wa taala. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu am kum àndal bi mu nuyoo ba noppi ne sëriñ bi kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox hadiya. sëriñ bi ne bërét di julli rakaayu gudd ba mu noppee ne ko loo wax mu ne ko kii sama jaam la dama ko andi woon di la ko jox ci hadiya. sëriñ bi ne ko boo ko moomee day yaama moom. am na taalibe bu mag bu doon xëccoog ay pël suuf sëriñ bi tere ko tere mu diibal ba far nangu suuf sa ca pël ya daldi ñëw ci sëriñ Tuuba radiyallahu anhu ab yoor yoor ne ko maa ngi sant yàlla bu baax. sëriñ bi ne ko ci lan mu ne ko suuf soosa nangu naa ko. sëriñ bi ne ko mbaa nangu waale nga asamaan sa ñoo bokk borom de ba muy ñetti yoon. sëriñ alxaaji Mbàkke nee na am na ku ko nettali ne sëriñ bi dane ko innal arda lillahi mu ne ko yurisuha man yashaa'u min ibadihi. sëriñ bi ne ko wal aqibatu lil muttaqin. sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Fadul masta ñoo ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu di ko laaj lu di taalibe ak fu yàlla nekk. sëriñ bi ne leen ak taalibe laaj leen ko Ibra Faal amma fu yàlla nekk nag laaj leen ko Moxtaar Jóob mi fekk ma nga fa woon. sëriñ Moxtaar ne leen man de yàlla xawma ci moom dara waaye xam naa ne moom mii fu mu nekk yàllaa nga fa. sëriñ bi ne ko looli nga tontu taqoo gi nga taqoo man moo la ko may waaye du sama xel. sëriñ bi radiyallahu anhu waxi sëriñ bi ci ndigal yi ak tere yi. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na aljana joo xam ne lu la neex wax lu la neex def amuma jooje aljana ku ko dégg fenn nag baye boo dem fa. am na bis ñuy noddu am jigéen juy wax ak sëriñ bi waaye sëriñ bi tontuwu ko ba noddukat daanoo sëriñ bi ne ko wax ci noddu baaxul mu ne ko teewoon nga ma ko wax ma noppi. sëriñ bi ne ko kon ma wax. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bis sëriñ Mbàkke Buso jullit bu boolee juróom-ñeent yi dana mucc àdduna ak alaxira. ne ko ragal yàlla ragal ko ragal yàlla ragal ko ragalul yàlla bàyyi lu bon bàyyi ku bon bàyyi fu bon lu mu xamul bu mu ko wax lu mu mënul bu mu ko def lu mu moomul mu maandu ja. sëriñ Isaa Jenn radiyallahu anhu nee na am na bis sëriñ bi ne leen mbaa du ngeen yàq dugub ñu ne ko fasuñ ko yéene. mu ne leen ndax xam ngeen lu yàq dugub am ku ne ko xanaa mooy togg lu la ëpp ba noppi di ko tuur. sëriñ bi ne ko niru na ko waaye du moom. yàqu dugub mooy lekk ba suur doo def lu neex sunu boroom ba mu rees. sëriñ Isaa Jenn nee na dafa am bis sëriñ bi ne ko Isaa mbaa du ngeen jëw mu ne ko fas nañu ko yéene. sëriñ bi ne ko ana nu ngeen koy defe nee na ma ne ko xanaa fu nu tollu nekk di tudd sa baax gi rek. nee na sëriñ bi ne ma kon de du ngeen jëw ba muy ñetti yoon. sëriñ bi radiyallahu anhu di mu jógee Jolof jëm Njaareem daa am ku leen romb di laaj taalibe yi ndax amul ku leen fi romb am ku ne ko mooy kooku gàtt te ñuul. sëriñ bi ne leen nii ngeen di yàq seen mbokkum jullit daal di wax ka ko wax ne ko demal ba gis ko jéggulu ko lu ko may bu ma fekk si fii. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mas nay dox guddi yam ci ñuy jëw ba mu xëyee gas lu fañ toogoon suuf sa féete woon kaw féete biir ndaa dafay digle ñu jàng fa kaamili alquran.
sëriñ bi radiyallahu anhu nee na taalibe yi koo ci digal dara bu génnee naa manum lëm te boo ko bàyyee ak malaaka wenn waxtu muy ŋaax ne mbaam. am na saalum boo xam ne daa masa ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko ñang ma boole loon ñépp digal naa leen jaamu sunu boroom waaye defuñu ko faay may xalaata dem wàcc leen fa wala ma génne leen. sëriñ bi ne ko boo demee nga digal leen jaamu sunu boroom buñ ko defee nga ànd ci ak ñoom bu ëllëgee nga mucc ñu mucc buñ ko deful bu ëllëgee yow nga mucc. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa tomb ñeenti tomb yu mel nii. daa dina benn tomb bi mooy liñ la digal, ñaareel bi mooy liñ la tere, ñetteel bi mooy li nga bëgg, ñeenteel bi mooy li nga ragal. boo saxee ci liñ la digal loo bëgg am ko, boo dee daw liñ la tere doo gis loo ragal. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ngeen am fulla, na ngeen am fayda, na ngeen farlu. daa di ne fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yam nga yem fa. fayda mooy looy def ci lu baax nga yemale na ci yow dong ak nekk ci ak junni. farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa su waxtu wa nga ko daa def jotee nga def ko ak lum xat-xat. am na koor goo xam ne ba muy dëgmal sëriñ bi daa dajale ña ci kër ga bind shahru ramadan, bind alquran. daa di ne bunti aljana juróom-ñett la, xarafi shahru ramadan juróom-ñett la. ku koy woor nag sunu boroom dana la dugal aljanna. daa di ne bunti sawara juróom-ñaar la, xarafi alquran juróom-ñaar la. moom it ku koy jàng sunu boroom dana la tëjal bunti sawara yépp. daa di ne na ngeen ci farlu ci weer wii. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na juróom yi buñ xam seen juróom yi, seeni waajur buñ xam seenug naqari deret, seenug njaboot buñ xam seenug nay, waxtu yi julli buñ xam seen itte, seen barabi liggéeyukaay buñ xam seenu tayyeel, seeni dëkkandoo buñ xam seenu ñaawi teggin. mas naa am gan yu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu muy wax ak ñoom ni leen na ngeen man gan te bu leen tële dëkkandoo. ñu ne ko fas nañ ko yéene. sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen lan mooy man gan? ñu wax ko lañu ca xam. sëriñ bi ne leen nuru na ko waaye du moom. gan mooy guddi ak bëccëg, man gan ci ñoom nag mooy fexe ba doo def ci ñoom lu lay rusloo fa sa boroom. mu waxaat leen xam ngeen luy tale dëkkandoo? ñu wax ko lañ ca xam. mu ne leen nuru na ko waaye du moom. dëkkandoo mooy raqib ak atid. man dëkkandoo ci ñoom mooy fexe ba duñ la bindal dara lu lay rusloo ëllëg. sëriñ bi nee na am xëy bu rafetul dañoo war a fas jom cim ngont. daa di ne am xëy nag mooy ak ndaw li ci ëpp du rafet ngir jëfi ndaw yi. am ngont nag mooy juróom fukki at jëm kaw. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa laajte lan mooy bitim réew. ñu ne ko xanaa mooy réew mu dul sam réew. mu ne déedéet, ndax àdduna ku fi nekk yaa ngi ci bitim réew. bitim réew nag ku ca nekk da ngay am fulla ju day ne loo am yónnee sam réew. loolu ku ko bàyyiwul boo demee ba dem sam réew boo yurul dara itam loolee nga daa yónnee danañ la ca mën a teral. waaye boo dul yónnee dara boo demee doo fekk dara. am na bis weeru koor wi feeñ. sëriñ bi wax ne ku mën a boole liggéey bi ak koor gi def ko, ku ko mënul bàyyil liggéey bi te woor. am ku ne ko man de mënumaa woor. sëriñ bi ne ko lu tax mënu woor? mu ne ko awma lu ma doge, awma lu ma xëdde. sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko ma yaakaar ne lu am ful la ngay wax. sa moroom nit rek boo ko liggéeyalee ba ngoon mu jox la loo lekk sa borom. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa yor bant bu def posen, teg baaraam mu dëyam ak sànnikaay ba ca cat la ne bu leen xeeb dara ci lu bon ak lu mu tuuti tuuti ba tollu nii. lu baaxit noonu. daa di waxaat ne fim ne lii bu àndoon ak lam war a àndal féeg ngoon lu toll nan la fi mën a yàq. ñu ne ko mën na fa yàq lu bari. mu ne lu bonit noonu. sëriñ bi radiyallahu anhu mas nay julli iid ba sëlmal di xool ba yem ci ay seng ci armeeli njaareem yi.
mu ne ku moom taax yi ñu ne ko ay xabru la mu ne déedéet taax yi laa wax ñu ne ko ay xabru la mu ne bu mu fi fanaan sunu borom bëggul kuy fa. sëriñ bi qaadallahu maxtaaral lahu mas nañ koy laaj ndigal ci yeesal barabu sëriñ Maam Mor Anta Sali nanguwul daldi ne loolu lépp du ko jariñ dara la ma ko fa defal moo koy jariñ te def naa ko fa. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na am na ñoo xam ne ëllëg duma leen gis ndax lañ nekkoon dama caa nekkutoon. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na mësuma def luy rusloo sama taalibe waaye bëgguma sama taalibe def lu may rusloo. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na yawmal qiyaamati yàlla dala fay rus wala nga ànd fa ku yàlla rus wala yàlla rusloo la daldi ne ni ngay def ba yàlla rus la fekk ku yàlla rus nga ànd ak moom moo ko gën a yomb. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa dégg am tëgg ci boori Sàmba ci njaareem mu laaj lu mu ñu ne ko dañuy làmb mu ne duñu daj dara ba muy ñetti yoon. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na na ngeen sàkkoo am façon boroom la nga xam ne du ko joxub yéefar du ko joxub saay-saay te mooy ngërëmul yàlla. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sunu boroom dama woote naa ku ma wuy si wàcc nga maa ci des sunu boroom dama woote naa ku wuy suul wàcc naa yaa ci des. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na saytaane bi mu xoolee sama digg ak sama boroom nim jage tam xam ne mënut a fexe ba yàqu ko booba la ne naa ko ñaawal nim koy ñaawale nag mooy kum gis meloo na nga war a mel mu ne la demal tuddoo kële. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa tombal sëriñ Mbàkke Buso ñetti tomb ne ko Mbàkke yaa ngi nii yaay tomb bi ci digg bi li la sunu borom digal mooy tomb bi ci sa kanam lim la tere mooy tomb bi ci sa ginnaaw. daldi ne ko saa soo jógee jëm ci li la sa borom digal mboolem li ngay bëgg di ko wut danaa la jërumaa xoole ñoo bokk fu nu jëm ba tey mboolem li ngay daw danaa la jërumaa geesoo bokkunu fu nu jëm waaye safaan ba it noonu la. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na wàññi leen tëdd bi bisa ngi ñëw kum neex tëdd kum neexul tëdd daldi bind ñetti dara ne yàlla mii ko xam ci moom dara doo ko moy ci dara adduna mii ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara adduna mii ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ndax dara du fi des alaxira mii ko xam ci moom dara doo ko jëfal dara ba yéem ko ndax dara du fa doy. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na sàcc ku koy def da ngay gàttu fan ñàkk barke boo dee dem sawara am ñu ne ku koy sàcc moom ci boppam la wax. sëriñ bi nee na ku bëgg wi yóbbaale la nga yor te boo àggee fekk fa la nga bëgg da ngay folli nopp te fal bët. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na di leen mooyoo waxe bakkan ku waxe bakkan ñu tontoo la bakkan ngeen féewoo te féewoo lu ne xaj na ca. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na di leen mooyoo gis seen bopp ku gis boppam yàlla réer ko te ku yàlla réer seytaane wamat la te ku seytaane wamat ca safaan ba la jëme. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na di leen mooyoo fétal tey jaar ci ngir mi ndax kuy fétal ku ne fuy fii ngay mujje. sëriñ bi nee na manum lëm mu ne boo yëree lëm ma doo fa gis lem. sëriñ bi nee na ku wex xatt ba mel ne gaynde da nga wéet ba mel ne gaynde. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na na ngeen góorgóorlu ci ndigal ku ndigal taxa naaje boo jógee da nga dabe. sëriñ bi nee na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am lam bëgg. sëriñ Tuuba radiyallahu anhu nee na na ngeen góorgóorlu ci ak njub ku ci dëng ñu daniirlu la boo toppee ak njub ñu fat la ndax duñ ànd ku yàqu. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na na ngeen góorgóorlu ci njub ndaw lu ci jubati nég ma ci sa jiba loo soxla fekk ko ca. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko dama ragal ñett. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko dama ragal ñett. mu ne ko ragal ñett da ngay def ñett bismillah. mu ne ko dama ragal wéetaay mu ne ko deel jàng alquran. mu ne ko dama ragal ak ñàkk mu ne ko loo am dee ko bokk ak nit ñi.
mu ne ko dama ragal gàttu fan, mu ne ko deel moyoo tooñ sa boroom ak sa moroom. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na ku xam ci yàlla dara doo ko moy ci dara, ku xam ci àdduna dara doo ko fàggul dara, ku xam ci alaaxira dara doo ko xeebal dara. waxi sëriñ bi ci dëddu ak warek àdduna. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa wax sëriñ Kale Sey ca Jolof ne ko nit juróom yii la: alal, yaram, ay yax, jëf, ruux. bu faatoo nag sunu boroom day jël alal ji jox ña koy donn ne leen bu leen ko ci sant, maa leen ko jox. yaram wa mu jox ko sax yi, yax ya mu jox ko suuf si, daldi jël ruu gi ak jëf ji. sëriñ Balla Buso dafa masa ànd ak sëriñ Balla Coro ñu ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu doon ko tàggu si jëm ciw xew. fekkoon ñu waaj ba jekk. sëriñ bi ne leen da ngeen may nuru ñu waaj, ñu ne ko daa am xew wun jëm. sëriñ bi ne leen mbaa waaju leen waajaayu mboq. ñu daldi sëgg ne cell. mu ne leen mboq kat li waajaay li di bari bari fa muy mujj mooy futti benn ginnaaw benn bam jeex ñu lakk bam ñor, tàllal leen ba ñaanal leen. Cheikh Ahmadul Bachir Mbacke radiyallahu anhu nee na dafa am bis ñu indil ko ak col gu rafet gu jóge Maroc, muy xaftaan ak forog. nee na mu sol lépp xëy sëriñ Touba radiyallahu anhu. nee na fekk ko sëriñ bi di jàng alquran ba mu nuyoo, sëriñ bi ne gees ne ma Basiiru anagaal jéeri goo wàcce. daldi teg kaamil bi jóg wàcc ma fa, ma toog di xalaat lu tax sëriñ bi wax ma lii mu wax. nee na ba yàgg ma yaakaar ne day mbub mi ma sol, ma daldi koy summi tàmbali di for bant yi di ci def ak taq-taq yi. si tuut mu génn muuñ wut si ma, daldi ne ndaxam sama doom dama yaakaar ne àddunaa koy bëgg waaye du bëgg àdduna. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na nit ku ne ñaari biir la am, biiru boppam ak biir bàmmeelam. biiru boppam yàllaa ko gàddul, biiru bàmmeelam nag lu mu fa deful du ko fa fekk. sëriñ bi radiyallahu anhu daana jëfandikoo laax bu ñu lëgë ndoxum jar mu am cafayul daqaar, daana ko jëfandikoo. Cheikh Mouda Awa Balla Mbakke radiyallahu anhu mas naa toog ci sëriñ Touba xaadallahu lahu maxtaara lahu. taseeg ma Abdullah ñëw fa. sëriñ bi wax mbooloo ma fa nekkoon may leen ko bam noppi. sëñ Mouda Awa Balla nee na ma bëgg a jóg, sëriñ bi dama toogal, daal dina ko nuyul kii doomi Ceerno la. ba ma nuyoo tàmbali di wax ay soxlaam, waaye lam wax dara antuwu ca. ba muy dem sëriñ bi wax sëriñ Mouda Awa Balla ne ko ŋàbbal ko bagaas yi ba fa muy dugge. daal di koy jox ab junni ne ko bu duggee nga jox ko mooy payooram. ba mu ko gungee ba mu dugg mu jox ko junni ba, mu ne ko jëru ko ndax fu ma jëm daa am këyit wu may yor ba duma fay. mu daldi delsi sëriñ bi laaj ko nu mu def, mu ne ko junni bi nee na du ko jël ndax duñ ko laaj payoor. sëriñ bi ne ko këyit woowu tubaab bi ñoo koy jox ñi leen liggéeyal bañ gërëm leen. ne ko li taxoon ma la doon nuyooleeg moom dama bëggoon mu xam ne lam doon bëgg dara amu ci, ndax maag sa baay dañoo àndoon di taxawal lislaam, mu taxawoon temm ci màbb ko, loola antuwul ba nga judd yow mi ba tollu nii. dafa masa am ku ñëw ci sëriñ bi ànd ak keneen ne ko kii dama jaay kër ma la koy wax si. sëriñ bi muuñ ne ko daaran istaraha mayitun min mayitin. mel ne ko wax ne yéemu naa ci kër goo xam ne aji dee moo ko jaay kuy dee. daal di bind lii: laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yafniina wa yafniha. i'mal li daari xadin ridwaanu qaasimuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu naasiha. qusuuruha dahabun wal misku itratuha wa za'faraanun asiisun naabitun fiha. mel ne ku ne bul jàng mukk jëm ci àddina ak li ci biiram, te amul sikki sàkka ci ne dee dana jeexal àdduna, dana jeexal waa àdduna. kon nag da ngay jëf ngir këru ëllëg ga. am na ku mas a ñëw ci sëriñ bi am ku muy nuyoole ne ko sama wëllëre la, day mbërum làmb, mboole mbër yi nekk fii daaneel na leen, ma bëggoon nga ñaanal ko. booba sëriñ bi dafa toogoon, waaye dafa jóg dem ba àgg ca buntu kër gu mag gi ci njaareem, daal di koy joxoñ armeel yi ne ko ana noo def ak mbër mi daaneel ñi tëdd fii. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na àdduna jërul alaxira, tayeel jërul ñàkk,
bànneex jarul gàcce nee ñu da ko daa tëja ay waxtaanam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na li wutale adduna ak alaxira mooy adduna daraja joo mën a am teewul ku la bëgg a gis-gis la, alaxira nag ñi bokkoon luñ daa def rek ñoo fay gisante. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na bokk na ci li wutale adduna ak alaxira da nga gis koo xam ne fii ci adduna day tabax ba teg beneen ca kaw te amul mbaarum ñax ca aljanna, gis koo xam ne fam dëkk ay janax ak it mbuut ñoo ko fay sonal te ay njëndeem mat na ca aljanna. sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na saa su ngeen demee ba melaw adduna bëgg leen a jëme ci lu dul yàlla akub yonentam gaaw leen ci lu gaaw dellu ci yàlla akub yonentam. sëriñ bi radiyallahu anhu daana tëja ay waxtaanam saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaa'i wal ardi u'iddat lillazina amanu billahi wa rasulihi dhalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. am na ku masa andi sëriñ Tuuba ak alquran, am na ku masa andil sëriñ bi ab kaamil fekk sonn na ca lool. sëriñ bi ne ko sa kaamil bi wow na lool waaye fa fariqan kadabtum gi ci suratul baqarati nga fàtte sadda. sëriñ bi radiyallahu anhu am na gone gu masa ñëw ne ko dañu may dóor, mu ne ko daa mel ne feeñul ci yaram wi, mu ne ko man daal dañu may dóor, mu ne ko foo toll, mu ne ko ma ubari u nafsi inna nafsal amarata bis su'i. bismillahi rahmaani rahim. am na ku masa indil sëriñ bi ab kaamil fekk sonn na ca lool, sëriñ bi ne ko sa kaamil bi wow na lool waaye fa fariqan kazabtum gi ci suratul baqarati nga fàttee sadda. sëriñ bi radiyallahu anhu am na gone gu masa ñëw ne ko man dañu may dóor, sëriñ bi ne ko daa mel ne feeñul ci yaram wi, mu ne ko man daal dañu may dóor, sëriñ bi ne ko foo toll, mu ne ko ma ubari u nafsiya inna nafsal amaaratu bisu'i. sëriñ bi radiyallahu anhu mas naa am ak gone gu ñëw ci moom dawe fa muy jànge, sëriñ bi laaj ko foo toll, mu ne ko abasa wa tawale. sëriñ bi radiyallahu anhu bi mu jógee ci géej gi dafa laaj sëriñ Basiiru Mbàkke foo toll, mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minina, mu tegtaloo ci ne liggéey bi nangu na. sëriñ Masamba Jóob Saam radiyallahu anhu mas naa ñëw ci sëriñ bi ne ko yow ma yi ci alquran dama tiital lool ndax gu ci ne la cay topp day raglu lool. sëriñ bi radiyallahu anhu ne ko ubbil kaamil bi ba xam yow ma goo yem, mu ubbi yam ci yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. su ko defee nag li ko sëriñ bi tontuwaat daa desee leer ci man bi ma ko sëriñ Saalihu Mbàkke mu sëriñ Tuubaa di nettali radiyallahu anhuma, waaye xam naa lu koy bégloo ci bis booba rek la. sëriñ Tuubaa xaadallahu lahu maxtaara lahu nee na kuy tàggoog nit wala kuy tàggoog kenn jàng lii: alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu wa awrasna al arda natabawwa'u min al jannati haythu nashaa'u fa ni'ma ajrul aamilina wa tara al malaa'ikata xaafina min xawli al xarsi yusabbixuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqqi wa qiila alhamdulillahi rabbil aalamiina. nee na kuy tàggoo kenn jàngoo loolu da nga gisawaat ak moom ci adduna ak ca aljanna. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mas naa dégg kuy jàng alam tara anal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah, mu ne ko bi ni'matillahi xam nga kuñ ci jublu, mu ne ko déedéet, sëriñ bi ne ko mooy man.